بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا أرحم الراحمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مبكو داري تاريخ الإسلام سن بوك سن خريط محمد البصيري ñëwaat nañu ci def ay jàngat ci li nga xam ne mooy taarixul islam nag kon comme niñ koy waxee bis bu nekk mooy li commencé ci Abi Bakrin Siddiq gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mag mi mujj ci l'islam bu ko defee nag ñun dañuy xool li nga xam ne mën maanaam waxtu wi dañu ko may bu ko defee insha allahu rabbi ñu fàttali konte ci ba léegi ñu ngi ci Abu Bakar radiyallahu anhu ak ay góorgóorloom ak ay njàmbaaram ku ci mel ne Xaalid ibn Walid ne ci wetam di ko dimbali léegi nag keroog bi ñu wax ci Sajjaax dama ne woon Sajjaax mujj naa delsi ci lislaam wante Sajjaax gisuñu fenn fu mu delsiwaatee ci lislaam moom bi mu murtatee gisuñu fu mu delsiwaatee ci lislaam moom dafa dem Shaam ñu wax ni delsiwaat na loolu amuñ ci benn tegtal en tout cas Ibnu Kathir moom al-Hafiz Ibnu Kathir ci Bidaaya wa Nihaaya dafa gis ni Sajjaax moom ci kéeféer la deewe moo tax moom bu tuddee Sajjaax tudd Musaylima al-Kaddaab dafa naan la'anahuma Allah kon ñoom ñaar mujj ñoo tuub léegi nag ci Sajjaax mi dafa am koo xam ni Malik ibn Nuwayra moom dafa demoon jaayanteejee Sajjaax ak tamit dafa bokkoon ci ñi bañ a joxe azak maanaam Maalik ibn Nuwayra dafa dem jaayanteeg Sajjaax kon murtad na ba pare nag lànk ni du joxe azak léegi nag ñàkk joxe azakaam bala ñoo ñëw ci ñàkk joxe azakaam léegi moom ak aw nitam yi nga xam ñooy banu Tamim ci banu Tamim bi nga xamee ni Xaalid ñëw na daa di song banu Tamim ndax seen ñàkk ba jox azaka mu am ñoo xam ni ñoom dañoo daal di d'accord daal di maanaam daal di reconnaître daal di joxe azaka ñoom moom ci saa si leen joxe azaka ñoom kon ñooñu kenn defu leen dara léegi nag Malik ibn Nuwayra ak ñi àndoon ak moom ñoom ñoo lànk bañ a joxe azaka ñu fekk leen fa ñoom ñëpp ñu jàpp leen bi ñu leen jàppee nag moom ak aw nitam foofa nag ñu gis ne bañ leen jàppee ba yeew leen julli jot ñoom ay jullit lañ wante dañ leen a jàpp ndaxte dañoo bañ a joxe azaka foofee nag julliwuñu nodduñu julliwuñu foofa nag ñu daan ni kon léegi comme ñu wax ñoom Xaalid bi jiite mbir mi ñu ni ko ñee nga jàppoon de julliwuñu ndax ña nga ñu yeew ci seen nan leen njoñe noonu lañ leen yeewe te guddi gi ci heure sedd la nekk lëndëm na liw na Xaalid daani kon wax leen ni nañu wayefal nañu leen bàyyi te jox leen lu ñu sàngoo maanaam daal ñu am loo xam ne mën nañ cee jaaru wala dara léegi nag waa ji nga xam ne mooy ñëw diw daan ni àdd fi u asraakum xam nga bi mu ne adfiku af asraakum
daan ni ah seen ñi nga xam ni dañ leen a jàpp ñooñu noppal leen xam nga noppal leen maanaam ki nga xam ne moom la Xaalid yónni dafa ne Xaalid nee na ngeen noppal ñi nga xam ne ñoom da ngeen leen a jàpp ñooñaat yaakaar ni dañu leen a wax ni leen rey leen ñu daal di rey ñëpp. léegi Diraar ibnul Azwar moom daal di rey Malik ibnu Nuwayra léegi nag bi Xaalid ñëwee ñun leen ah ñooñ de rey nañu leen Xaalid ni ida arada allahu amran asaabahu daan ñun de man de digaluma leen ñu rey leen wante bu yàlla bu mu nammee am mbir daf koy dogal ci la Xaalid jëlee soxna kook nga xam ne mooy Malik ibnu Nuwayra gannaaw ba mu demee ba nga xam ni tënj na ba pare mu daal koy jël soxna léegi nag ñenn ñi nee nañ Xaalid daf koo jël maanaam daf koo jàpp comme jaam daf koo jàpp daal di ànd ak moom comme jaam la am na ñu ni comme ni ko Ibnu Kasir waxee ci Bidaaya wa Nihaaya daan ni déedéet li am ba am mooy Xaalid moo wax ak Malik ibnu Nuwayra direct moo wax ak Malik ibnu Nuwayra pour maanaam Malik ibnu Nuwayra dafa dem jaayante ak Sajjaax yéeféer la ndaw soosu ba pare nag daal di lànk bañ a joxe azaka Xaalid ni ko alam taalam annaha qarinatu salaa xanaa xamoo ni azaka moom la yàlla méngaleeg julli fu mu waxee wa aqimu salaata day wax ne wa aatu zaka bu yàlla waxee julli rek wax na azaka ca wet ga kon léegi azaka ak julli noo leen tàqale Malik daan ni inna saaxibakum kaana yazumu dhalika maanaam wax ji waxu ku weddi la ku weddi mooy waxe nii maanaam ab yéeféer mooy waxe nii daan ni ah seen waaji de daan na tudd lool de loolu de daana ko waxee maanaam daal arab bu nee zaama mooy ah moom de nee naay kon Malik li wax ni inna saaxibakum kaana yazumu dhalika ni ah seen wax ji de daana wax lool de xam nga kon mooy ni kii gëmul moo tax Xaalid ni ko ahuwa saaxibuna walaysa bi saaxibik Xaalid daal ni kon daal ko ñun suñu waay la ñun te yéen du seen waay après mu daal ni Diraar dóoral doq ki nga xam ne mooy Malik ibnu Nuwayra nee nañu ñu jël bopp Malik ibnu Nuwayra boobu boole ko yeneen ñaari doj teg ko noonu mu nekk mooy doj yooyu ñu tudde bosu kàddir loolu nag toggkat yi togg ci àll bi ñoom ñooy xam lan mooy bos maanaam booy togg jël ñaari doj wala ñetti doj nga teg ci kàddir gi Xaalid nag lim def mooy bopp Malik ibnu Nuwayra ak ñaari doj la boole teg kàddir ci kaw daal ci togg bam ci toggee lekk ci ngir Xaalid daf koo def ngir di tiital ñi nga xam ne mooy maanaam ñoo murtad parce que Malik ibnu Nuwayra dafa murtad te ku murtad dañ laa war a rey Malik ibnu Nuwayra dafa murtad ba pare bañ a joxe azaka Xaalid léegi nag Xaalid ni ko xanaa xamoo ni azaka ak julli benn la mu daan ni inna saaxibakum kaana yazumu dhalik loolu ab yéeféer a koy wax seen waaji day daana waxee ni loolu dafa xaw a métti kon Xaalid ni kii kon du ab jullit daan ni Diraar tàqaleel bopp bi ak baat bi Diraar rey ko Xaalid jël bopp bi boole kook ñaari doj ñu togg ci loolu nag ñun dañuy wax Xaalid juum na loolu moom xam naa ni xëy na dañ ko laaj wante damay wax léegi ni Xaalid lii Abubakar defaloo ko dafa juum day juum ku ne dana juum Xaalid nag dafa ijtihaad nag juum na juum bi moom fii lii kenn àndu ci Xaalid moom même Umar ànd ci ak Xaalid ñu wax sax ni nee nañu bopp Malik ibnu Nuwayra Malik
maanaam karawu Malik ibnu Nuwayra dafa bari woon bari waay goo xam ni karaw gi ci boppam da doon tàkk ci safara si bala ba yàpp wi ñu doon toggi kàddir gi ñor te bopp bi jeexagul ndax bopp bu ndax karaw gu sëq ba ëpp foofu nag Abu Qatada wax na Xaalid maanaam wax naa Xaalid daal ni lii yedd na ko ci biñ ñëwee mu wax ko Aboubacar ni ko Xaalid def na lii Umar daal di wax Aboubacar ni ko i'zilhu fa inna fi sayfihi rahaqan daal ni yaa Ababakar Xaalid mii fol maanaam wàccee ko nga indi ko nga teg fa keneen Xaalid jaaseem ji soxor na maanaam jaaseem ji lu ñëw a ngi ci Aboubacar daani laa ushimu sayfan sallahu llahu ala alkuffar Aboubacar moom ba léegi Aboubacar mi ngi yëkkati Xaalid Aboubacar daani man de du ma jël jaas yoo xam ni yàlla daf koo bocc ci yéeféer yi moo ko dugalaat ci mbaram loolu du ma ko def jaas joo xam yàlla da koo bocc ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tudde woon Xaalid sayfullahi almasluul la ko tudde maanaam jaasi yàlla ju ñu bocc ji kon Xaalid mooy jaasi yàlla joo xam daf koo bocc ci yéeféer yi léegi nag benn waa bu naan Mutim ibnu Nuwayra ndeysaan Mutim moom moog Malik ñoo bokk ndey ak baay léegi Mutim mii nag moom jullit la mu ñëw ci Abubakar Siddiq ndeysaan moom ndaxte Mutim xaritu Malik la woon lool non seulement dañoo bokk ndey ak baay wante xaritoo taqoo woon lool mu ñëw ci Abubakar nag di jooy di tawat li nga xam ni moom lañ def frère am boobu mooy Malik loolu ñuy def magam jooju wala rakkam jooju Omar tamit di ko ci dimbali ndeysaan xam nga loolu nag nekk loo xam ni Omar nag foofu ndeysaan ñoom ñëpp nag seen xol daal di tooy mu daal di fay wax ci benn marché bu mu wax mu daal di fay wax ay bayt shi'r mu daal ni muy wax mook Malik ibnu Nuwayra ni ñu nekke woon ak ni ñu meloon ak ni ñu xaritoo woon ñoom ñaar mu tim ndeysaan daal di commencé di way ki nga xam ne mooy magam ji ñu rey te mooy Malik ibnu Nuwayra mu daan ni wa kunna ka nudmaane Juzaymata burhatan min ad-dahri hatta qiila lan natasaddaa wa ishna bi xayrin ma xayina wa qablana abada almanaya qawma kisra wa tubbaa falamma tafarraqna ka anni wa malikan li tuuli ijtimain lam nabit leylatan maa ndeysaan mu ni man ak Malik ibnu Nuwayra de dañoo nekkoon ñaar ñoo xam ni duñu tàqali ko mukk mus ñoo tàqali ba nit ñi yaakaar ni ñaar ñi bu ci kenn génne àddina keneen ki da ko ci topp da koy topp moo tax mu ni min ad-dahri hatta qiila lan natasaddaa ñu jàpp ni duñ mës a tàqali ko wa ishna bi xayrin ma xayina wa qablana abada almanaya qawma kisra wa tubbaa nee na ñu dund man ak Malik dund gu neex wante nag maanaam li nga xam ni mooy li am ba am mooy dee moom jëlee na fi Kisra jëlee na fi Tubba ay buur lañ woon man ak Malik ibn Nuwayra falamma tafarraqna ka anni wa malikan li tuuli ijtimain lam nabit leylatan maa maanaam ba ñu tàqali ko man ak Malik ibn Nuwayra bañ ko reyee ba mu dee ba mu génn àdduna rek dafa mel ne maag moom mus ñoo bokk benn bis ak li ñuy ak maanaam ak li ñuy yàgg nekk maag moom yëpp dafa mel ne mus ñoo bokk benn lal benn néeg fanaandoo ko wante moom muy jooy di jooy ba mujj na Mutim ibnu Nuwayra bu rombee bàmmeel sax commencé jooy maanaam fu mu romb ay bàmmeel rek commencé jooy ñu ni ko yow te ngaa bàyyi sa jooy yu bari yu bari ndax lii daf lay escanté
maanaam bàyyil sa foo gisee bàmmeel rek commencé jooy mu daani laqad laamani inda al uburi ala al buka rafiqi li tadra fi dumu'i sawafiki wa qaala atabki kulla qabrin ra'aytahu li qabrin sawa bayna liwa faddakaadiki fa qultu lahu inna al asa yab'athu al asa fa da'ni fa hada kulluhu qabru maliki ndeysaan fii sax Omar dafa ni man de musuma bëgg a nekk waykat wante bi ma déggee lii Omar sax dafa jooyaale mu daal ni man de dañ may yedd fu ma gisee bàmmeel rek commencé fu ma rombee ay almer commencé jooy ndax Malik mii ñu rey ak niñ ko reye ñu naan ma yow foo gisee bàmmeel rek commencé di jooy mu ne leen innal asa yab'athul asa mu ne leen xanaa xamu leen ni njàqare dafay jeqi njàqare maanaam dëj bu ma gis rek loolu ak njàqare la njàqare googe dafay jeqi sama njàqare fa qultu lahu inna al asa yab'athu al asa fa da'ni fa hada kulluhu qabru maliki mun ko téyeen maa bàyyi bàmmeel bu ma gis pour man bàmmeelu Malik la xam nga loolu moo tax nag Omar daa di nag forcé Aboubacar soññ ko ci bu baax daal di installé Xaalid moom da nga ko fay jëlee moom ak nu mat demee Xaalid moom na ñëw Aboubacar daal di mujj daal di bind lettre daal di Xaalid na ñibbisi loolu moo desoon ci wàllu Sajjaax ak Malik ibn Nuwayra moom lañ waxul woon moom lañ doon mottali léegi dañuy delsiwaat ci Yarmouk ci xeexu Yarmouk xam nga wax nañu xeex yi nga xam ne moo jàll wax nañ ko ñoom Yamaama ak ñoom ñëpp Yarmouk nag waxoon naa ñi nga xam ne ñoo bokk ci xeex bi te mooy saxaaba yu mag yi Abu Ubayda Amir ibn al-Jarrah ak Zubayr ibn al-Awwam Abdullah ibn Mas'ud Abu Darda ak Abu Hurayra ak Shurahbil ibn Hasana Amr ibn al-As Abu Sufyan ibn Harb ak Yazid ibn Abi Sufyan ak Ikrima ibn Abi Jahl ñii ñoo bokk ñoo maanaam ñoo participé ci xeexu Yarmouk xeexu Yarmouk nag jullit ñi ñoom ñaar fukki junneeg juróom-ñaar lañu woon maanaam 27 soldats la woon wante chrétiens yi nga xam ne ñoo fare boori Sham ñoo nar a xeex ak ñi ñaata lañ téeméeri junneeg ñaar fukk 120,000 soldats léegi ba nga xam ne yëg nañ loolu nag umara yi nga xam ni moom la Aboubacar xam nga waxoon naa ni umara yi Aboubacar kenn ku ci nekk Abu Ubayda ne dafa ne ko demal Hims Amr ibn al-As mu ne ko Palestine Yazid ibn Abi Sufyan mu am ñu ànd mu ne ko demal Dimashq loolu waxoon nañ ko Abu Sufyan Shurahbil dafa maanaam Aboubacar dafa jël Shurahbil ibn Hasana ak Ikrima ibn Abi Jahl ñu ànd leen ak Abu Sufyan wante loolu biñ ñoom ñu gis ni kon lii dina xaw a maanaam 27,000 personnes ci 120,000 personnes gis nañ ni loolu ñaari kuréel yi dafay xaw a metti lii nag daf ñuy fàttali xeexu Mu'ta ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne ñee 200 personnes lañu woon jullit ñi di ñaata di 3,000 personnes 200,000 personnes ak 3,000 personnes tey ñaata lañ tey nag ci jamono Abubakar 27,000 personnes ñële yéeféer yi di 120,000 personnes léegi nag kilifa yi nga xam ñooy njiit yi daal di yónnee ci Abubakar ni ko nag lii moo am nu ñuy def Abubakar daan nag kon yéen ñëpp nekk leen benn mbooloo yéen ñi ma waxoon maanaam kii ma yónni ko Hims kii ma yónni ko Dimashq kii ma yónni ko Sham kii ma yónni ko Palestine yéen ñëpp booloo leen ngeen nekk benn mbooloo xam leen ni yéen ay ansaarullah maanaam xam leen ni yéen ay
soldaaru yàlla subhanahu wa taala yàlla dafay dimbali kuy dimbali diineem wante ku ko weddi daf lay faagaagal dafay gàcceel ku ko weddi kon xam leen ni kenn du leen gañe lan yu'ta mislakum an qilla walakin min tilqa'i dhunub fahtarisu minha gis ngeen maanaam Abubakar wax leen wax ju am solo daanaka yéen kenn du leen gañe ci da ngeen a tuuti seen soldat bariwul wante seeni ay bàkkaar lañu leen di gañe seeni ay bàkkaar lañu leen di gañe seen ay bàkkaar garder leen seen bopp bu baax a baax ngeen fexe bàkkaar yooyu du ngeen def benn bàkkaar te dëggu yàlla insha allah subhanahu wa taala yàlla dina leen dimbi après Abubakar daani wallahi daani ñi daal la ushghilanna nasara an wasawisi shaytaani bi Xaalid ibn Walid fekk Xaalid nag ma nga woon Iraq Abubakar daal di yónnee ca Xaalid ni ko nag jógeel Iraq nga dem Sham demal Sham boo àggee Sham yow yaay kilifa mbooloo ma fa nekk yépp maanaam kenn ku nekk dafa am fu ma la yónni woon dafa am fu ma la yebaloon nga jiite fa léegi nag ñoom ñooñee ñëpp nag yow yaa seen jiit Xaalid ba mu liire lettre Abubakar daal di jël benn abu na al Musanna ibn Haarisa mu ne ko yow xaar ma fii ci Iraq daal di jëm Sham ànd ak ñaata nit ànd ak juróom-ñeenti junni nit kon léegi juróom-ñeenti junni nit bu yokkee ca ñaar fukki junni ak juróom-ñaar ci ay nit kon day daal di nekk fanweeri nit ak daanaka juróom-benn foofa nag Xaalid daal di jëm Sham ànd ak juróom-ñeenti junni nit ak juróomi téeméer wante Xaalid lim bëgg mooy ban yoon lay jël xam nga jóge Iraq jëm Sham ban yoon lay jël pour bëgg a gaaw a àgg ndaxte xam nga ne woon naa ci jotaay bi yoruñu ay avion yoruñu ay moto yoruñu ay oto ay tànk lañ yor ak ay fas ak ay gileem te xam nga gileem gaawul fas moo gaaw te fas si barewul noonu Xaalid daal di jaar yoon wi nga xam ne moo gën a gàtt waaye moo gën a metti maanaam yoonu désert bi nga xam dafa bari ay doj bari ay xur yoon woo xam ni ku fa jaar ku ne boo yóbbaalewul ndox da nga alko ndax yoon wi dara néew ci ndox dara néew fa ñëpp dañ koy moytu kenn du fa jaar ndaxte ndox amul foofu te yoon wi metti na bari na ay xur waaye nag moo gën a jege Xaalid daani man ci yoon woo lay jaar Xaalid lu mu def ba ñu demee Xaalid ba nga xamee ni Xaalid mi ngi jël na yoon woowu dafa am pexe bu mu def Xaalid dafa jël giléem yi mu marloo leen ba ñu mar mu yóbbu leen ñu naan ba kenn ku ci nekk sa biir fees dell ndax Xaalid xam na ni giléem yi bu àndee giléem yi dinañu agsi foo xam ni ndox dootul am ndaxte yoon wi ñuy jaar pour dem yoon wu metti la woo xam ni arab yëpp dañ koy daw ndaxte yoon woowu ba ngay àgg amul ndox am na benn garab goo xam benn garabu si déem boo xam ne boo fa agseegul bu fekkente ni dangaa mar ci yoon wi amooloo naan da ngay alko léegi nag Xaalid xam ni moom bu jógee Iraq jëm fële nga xam ne mooy Sham yoon wi nga xam ni moom la war a jaar yoon woowee bu fa jaaree foofee Iraq ba Sham benn place bu am ndox moo fi nekk te diggante booba foofu Iraq ba foofa mënuñu koo toog te naanuñu mënut a nekk léegi nag Xaalid daa di jël giléem yi ñu naan ba fe ndaxte giléem bu naanee
am na lu ko gileem am na ci boli gi fu ko yàlla defal foo xam ni foofee lay denc ndox ma nga xam ni ndox ma foog day seet wecc foofu la koy denc bu demee ba mar loolee lay jëfandikoo mu nekk naanam moo tax gileem bu naanee ba màndi mën naa dox lu ay fan du naanaat ndaxte am na réserve bu ko yàlla defal léegi nag Xaalid daal di profité ci loolu daal koy exploité daal di jël li nga xam ne mooy gileem yi ñu naan ba seen biiri fees dell nga xam ni dinañu agsi foo xam ne buñ fa agsee dañuy rendi gileem yi génnee ndox yooyu maanaam rendi gileem yàpp yi dañ koy jëfandikoo daal di génnee ndox yooyu ñoom ñëpp ñu mën cee naan maanaam gileem yi bari nañ léegi gileem mu mel ne gileem gu ci nekk am nga sa poosu ndox boo xam ndaxte mun ñoo jël ay bidon di ko daf leen di diisal amuñu bidon amuñu ay bërigo parce que buñ jëlee ay bërigo di dem kañ lañuy àgg daf leen di diisal léegi nag booli gileem yi nekk ñooy bërigo yi ñoom ñooy solo ba fees del bu ko defee nag ñu loj gileem yi rendi gileem yi buñ demee ba agsi foofu nga xam ne lii moo metti na yani wante ñoom yëguñ ko ñoom yëgaluñ ko seen yaram ndaxte Xaalid ibn Walid radiyallahu anhum ak ñi mu àndal ñenn ñi ay saxaaba ñenn ñi ay taabi'un ñooñu ay saxaaba laay wax sax ndaxte foofa taabi'i mënagu fa am dara ndaxte Abubakar gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matagul sax ñaari at wante Xaalid foofu mu am benn bi muy dem nag comme xamul yoon wi mu jël Naafi ibnu Umayra at-Taa'i ci dëkku Xaatim at-Taa'i la dëkk moom moo ko wan yoonu Sham léegi biñ ñëwee ba ci digg yoon wi ndox amatul te mar nañ mar waa ngi leen bëgg a rey ñu daal di rendi gileem yi ndox mi nga xam ne moo nekkoon ci biiri gileem yi ñu génnee ko naan ci wante loolu mi ngi leen di maanaam loolu juróomi fan la leen di mat juróomi fan bu juróomi fan yi matee fokk mu am palaasu ndox bu ñuy amaat bu dul loolu dañ al ko mu gis léegi nag benn arab yi benn waay ci arab mooy ñi nga xam ñoo dëkk ca kaw ga ñoom ñoo xam àll yi arab yi nga xam ñoo xam àll yi mu ni Xaalid fekk booba Xaalid avant muy génn Iraq dafa ni ko in anta asbaxta inda ash-shajarati al-fulaniyati fi yawmi kadha najawta wa anta wa man ma'ak wa in lam tudrikha halakta anta wa man ma'ak maanaam Xaalid laata muy jóge Iraq kooku wax na ko ndaxte dafa xam yoon wi ni ko Xaalid yoon wi nga sóobu nii yoon la wu métte yaa ngi dugg ci yoon woo xam ne ñépp a ko ragal ndaxte ku amul ndox ndaxte da ngay naan di naan ba ngay àgg di naan ba ngay àgg nag sa la ngay naan bu jeexee te àgg goo ndaxte ndox amul ci yoon wi léegi nag bu fekkente ni bisu sàngam maanaam bu fekkente ni am na garab goo xam ne garab benn siddéem la garab googa fa la ndox am bu dee bis sàngam ca garab googa la fekk boobaa jàppali mucc nga yàgg ñi nga àndal wante bu dee bis sàngam fekku la ca garab ga xamal ni alku nga ndaxte ndox amul ci diggante bi yàlla def bis ba nga xam ni moom la leen waaji waxoon bis boobee ñu agsi ca garab ga moo tax Xaalid daal di wax benn mbir daal ni inda sabaaxi yaxmadu al qawmu sura ndaxte ba bis boobee ba jant ba di fenk ba bët di set ñu agsi ca garab googa Xaalid daal nag maanaam wax ji nekk benn masal xaw ma nu ñu koy waxee ci français maanaam benn verbe la boo xam ni moom la ñuy wax comme nga ni wolof njaay nee na nangam léegi nag Xaalid daan ne inda sabaaxi yaxmadu al qawmu sura léegi nag maanaam
maanaam loolu mooy ci suba si de maanaam heure suba si ña doon dox heure guddi ba bët setee ñooñu de sant nañ yàlla maanaam ñi nga xam dañuy dox guddi bu bët setee dañuy sant yàlla ndaxte ki nga xam ni moom ba guddi ga jotee dafa nelaw te waroon a dox guddi gi ndax gaaw a àgg wante dafa am fu mu campé di nelaw ba bët set ba ca bëccëg ga ka nga xam ni moo doon dox ca guddi ga kooko raw na moo tax Xaalid bu tëddoon nelaw bu doxul woon dem guddi gi bu ko doxul woon naan day tëdd di nelaw kon bis boobu maanaam mën na koo bañ a fekk foofa moo tax guddi gi yépp da koo dox di dem da koo dem ba bët di set nag mu fekk leen ca garam ko moo tax mu ne inda sabaaxi yaxmadul qawmu assura Xaalid nag bi muy bëgg a àgg nag mu taseeg benn waaye ci chrétien arabe yi fekk booba da doon benn koo xam dafa doon gëstu ana saxaaba yi la doon gëstu jullit ñi mu gis leen nag ba mu leen gisee mu daani man de wajadtu qawman ruhbaanan bil layli fursaanan bin nahaar law saraqa fihim ibnu malikihim la qata'uhu aw zana la rajamuhu léegi mu daan ni waa ji nga xam ne moo génnoon doon seeti jullit ñi mu dem ba gis leen xam ni ñuy def moo xam ni jullit ñaa ngi nii Xaalid ak ñu àndal mu daal dem ca buur ba maanaam mooy seen kilifa yi mu ni ko man de gis naa nit ñoo xam ne nit ñi ma gis guddi gis jaamu yàlla la ñuy def bëccëg gi ay xeexkat la ñuy doon maanaam bëccëg gi ay xeexkat lañ guddi gi ay jaamukatu yàlla te ñooñu kat doomu buur ba bu sàccee même doomu buur bu sàccee dañuy dagg loxoom wala bu njaaloo dañ koy rey bu fekkee ne am na jëkkër wala am na jabar léegi nag ka nga xam ne mooy njiital romain yi daan ni wallahi la in kunta saadiqan la batnul ardi xayrun min zahriha mu ne ko wallahi yow li nga wax bu dee dëgg la jàppal ni kon dee moo gën dund maanaam biir suuf si moo gën bitti bi Xaalid di ñëw am benn waay bu ko dogaale ci chrétiens yi ci nasaraan yi daan ni ko maanaam déglu leen li Xaalid li waa ji wax Xaalid ak li ko Xaalid tontu waa ji ni Xaalid man de li ma gis mooy romains yi dañoo bari de te yéen da ngeen a tuuti romains yi dañoo bari te yéen da ngeen a tuuti Xaalid daan ni ko way lak atu xawwifuni bir rum Xaalid ni ko yow de toskare ñeel na la yow romains yi nga may tiitale ñii nga may tiitale Xaalid ni ko xam nga lan mooy ngañaay mooy maanaam mbooloo mu bari mooy nga gañe Xaalid ni ko mbooloo mu bari mooy nga gañe mbooloo mu tuuti mooy nga échec loolu la wante du caage ni mooy ay góor ay nit déedéet fekk na Xaalid fas wi mu yoroon dafa feebar ndeysaan ci diggante bi Xaalid Ashqar la tudd Xaalid ni aka neexoon Ashqar mi tane maanaam aka neexoon Ashqar mi tane ba ma dugg ci ñoom bu baax a baax alhamdulilah yàlla def na ci fekk fas woowu dafa xaw na tawat wante fas wi tay na léegi nag ka nga xam ne mooy njiit la mi ngi tudd Maahaan nga xam ne mooy qaa'idu Ruum mu daan ni damaa bëgg a gisee ci kilifa jullit ñi te mooy Xaalid ibn Walid Xaalid daal di génn ci fi mu campé dem di tasanteeg Maahaan ni ko ñun de xam nañ li leen génnee seen réew mi xam nañ ni li tax ngeen jógee foofee seen réew mi di ñëw sonn ak xiif moo tax ngeen jóge fa
tey ngeen a ñëw man ma jox kenn ku ci nekk ma jox ko 10 dananir fukki dinaar jox ko yére jox ko ñam ngeen dellu fa ngeen nekkoon at bu beneen at mii di ñëw ma defaat li ma defoon. Xaalid di ko déglu rek moo gën xeex bii ngeen ñëw di ko xeex ñun xam na ni yéen ñëw leen pour xeex da ngeen ñëw di wut si xiif ngeen sonn ngeen kaay leen kenn ku ci nekk ma jox la fukki dinaar ak yére ak ñam ma defal la ba nga doyal bu ko defee at mii di ñëw ma kenn ku ci nekk ma defalaatal la noonu. Xaalid ni ko gis nga li ngay wax nii ay xiifa ki loolu génnewuñu de déedéet xam nga ñun luñ bëgg ñun ay nit lañ yoo xam ni bu ñuy naan ci ñun deret la ñuy naan bu ñuy naan deret la ñuy naan te ñun dañ ñoo wax ni deret yi gën a neex ci deret yi mooy deret waa Rome yi Rome seen deret a gën a neex te ñun dañoo mar pour ñëw naan si deret te nee nañ ñu rek seen deret yéen waa Rome yi yéen Rome yi seen deret moo gën a neex ci deret yi. xam nga loolu kon waa ji li mu bëgg du ko am moom maaxaan foofa nañu commencé xeex bi commencé diggante Romain yi ak jullit ñi ñuy xeex di xeex alqasaawisa wal batariqa ay xeet lañ ci xeetu Rome ñoom ñoo doon soññi yéeféeri chrétiens yi naa leen aca xeex leen di leen jox ay jumtuwaay di leen jox ay moyen ñoom ñu am ay jumtuwaay yu bare jumtuwaay yu romain yi amoon moo tax gis nga juif ak chrétien ñoom dañoo mës a am ay jumtuwaay wante jullit ñi comme ñoom seen ngëm melul ne ngëmu ñoom Xaalid ak siwul fii dañuy daal di wëlbatikuwaat ñëw ci américains yi ñu yif leen rek wante bu seen ngëm melee comme ngëmu Xaalid ibnul Walid ñoom Aboubacar ñoom Omar ñii seen ngëm buñ ko amoon tey jii ay Amérique ki kenn lu taxaw suñ kanam ndaxte ñoom ñii ñooy ñoom maanaam ñi ñuy xeexal nii mooy seeni maam la ñu doon xeexal seeni maam lañ doon maanaam ñi fi nekk nii tey jii seeni maam la Xaalid doon xeexal ñoom ñaata lañ woon téeméeri junni nit ak ñaar fukk ñi nga xam ne matuñ ñeent fukki junni ñu xeex ba yàgg jullit ñi daal di songandoo ñoom ngëm lan doon demee ngëm ak pas-pas lan doon demee ñu songandoo yéeféer ñoo ñëpp yàlla def ci ndimbal lu yaatoo ñu gañe chrétiens yi ngañaay lu leer naññi ngañaay lu kenn dul werante ndeysaan Ikrima ibnu Abi Jahl foog ñu wax mbiram Ikrima ibnu Abi Jahl def na ci Yarmuk lu bare moom dafa ni bi mu demee bay jaayante dafa ni qaataltu rasulallahi fi mawaatin wa afirru minkum al yawm ndeysaan Ikrima dafa ni fekk booba dafa jàkkaarloo yéeféer yi maanaam chrétiens yi ni leen rasulullah xeex naa ko ci ay place yu bari xeex naa ko Badr xeex naa ko Uhud xeex naa ko Ahzab xeex naa ko fu ne ak li ma xeex ak rasulullah tey jii yéen ma leen di daw après mu daal di woote daal ni man yubayi'u ala al mawt kan mooy daal di tàllal loxoom kuy jaayanteeg man ci dee jaayanteeg man dee tey jii tey la bisub dee maanaam mooy xeex ak donte jullit ñee gañe wante fokk ñu am ñu rey ci jullit ñi Ikrima daal di jaayante mu am ñu jaayanteeg moom Diraar ibn al Azwar mi nga xam ne moo rayoon Malik ibn Nuwayra jaayanteeg moom papam bu ndaw nga xam ne mooy Alxaaris ibn Hisham xam nga Amr ibn Hisham mooy Abu Jahl moom tuubul
papam rakku Abi Jahl nga xamni mom dafa tuub moy kon bàyyi taxu Ikrima ak ñenti téméri nit ci ay xeexkat jaayante nañu Ikrima ñu daal di dugg ci yéféri xeex fa xeex bu métte ñu rey fi ñu bare bari ndeysaan bi nga xamee ni nag daanu nañ ñoom Ikrima ñu daal di ni nañ leen may ndox ñu indil leen ndox ku bëgg naan ndox mi rek jox sa morom ku bëgg naan jox sa morom ku bëgg naan jox sa morom Ikrima bëgg ñaan naan daan jox leen sam papa ji bëgg naan jox leen diw léegi nag bañ ñëwee bay jël si waat kuñ bëgg a jox kuy dem ba lay jox rek nga génn àddina ba ñëpp génn nañ àddina te ndox ma kenn naanu ko wante teewul jullit ñi gàññee nañu kon gis na Ikrima ci la génn àddina insha allah ila jannati naim moom laa waxoon ci jotaay bi passé ma ne Ikrima Yamaama la génn àddina kooku njuumte la sama làmmiñ daf maa raw wante Ikrima Yarmuk la génn àddina wante waxoon naa ne xoole Ikrima ma nga àjjana papaam Abu Jahlin ma nga safara noonee nag ndeysaan jullit ñi gaye nañu daal di jël église Yuhanna la tudd daal koy xaaj ñaari xaaj benn xaaj bi ñu jox leen ko seen église la wante benn bi daal ñoom def nañ ko jàkk église boobu nag maanaam jàkka jooju mujj lépp nekk jàkka moom la ñuy wax tey jaamiu Dimashq moo nekk Dimashq actuellement fi ñu ñëw nag mooy Aboubacar as-Siddiqu génn àddinaam la te Aboubacar nag maanaam moom Aboubacar radiyallahu anhu moom toogul lu yàgg ci xilaafa gi ci Jumaada al axira ci atum ñetteel ak fukk maanaam fukk ak ñetteel lay wax ci gàddaay gi atu fukk ak ñetteel xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam atu fukk ak benneel la génn àdduna Aboubacar atu fukk ak ñetteel ci la feebaru génn àddina mu commencé nag ndeysaan di li nga xam ni mooy feebar commencé tar wante mu daal di laata muy génn àddina bi mu feebaree rek dafa woo saxaaba yi ni leen maanaam diisoog ñoom laaj leen Omar mii lu ngeen xam ci Omar ñëpp da koy tagg mu daal di fal Omar léegi nag bi muy fal Omar mu bind ab lettre Aboubacar nag daal di gannaaw bi nga xamee ni diisoo naag ñoom Ousmane ak Ali kenn ku ci nekk mu ne ko Omar noo gisee Omar mu ne ko Omar moo ñu gën wax ci moom lu rafet noonu la ko waxee ci Ali mu daal di woo Usayd ibn Khudayr moom njiit la ci waa Madina moom it ñoom ñëpp ñu wax Omar wax ci lu maanaam lu dal xel Aboubacar nag fekk boobu Aboubacar moom tamit daf doon dégager responsabilité am tëbul tëb rek daan ni Omar aca léegi jullit ñaangoog jiite leen déedéet da leen a laaj ba pare léegi nag bi nga xamee ni ñoom ñëpp tagg nañu Omar ba d'accord ci ni Omar war naa mën a jiite Aboubacar nag daal di bind benn lettre boo xam ne ci lay dégager responsabilité am daan bismillahi irrahmani irrahim hada ma ahida Aboubacar as-Siddiq waxu ko ci man maa ci yokk Siddiq Aboubacar du tuddewul bopp mu Siddiq maanaam yonent bi alayhi salaatu wasallam moo ko tudde ci ndigal yàlla daan ne bismillahi irrahmani irrahim hada ma ahida Aboubacar ibn Abi Quhafa fi axiri ahdihi biddunya xaarijan minha wa inda awwali ahdihi bil axirati daaxilan fiha xaytu yuminu
الكافر ويوقن الفاجر ويصدق الكاذب موي كان موي يوم القيامة مداني إني استخلفت عليكم بعدي عمر بن الخطاب فاسمعوا له وأطيعوه وإني لم آل الله ورسوله ودينه ونفسي وإياكم خيرا فإن عدل فذلك ظني به وعلمي فيه وإن بدل فلكل امرئ ما اكتسب وإن بدل فلكل امرئ ما اكتسب والخير أردت ولا أعلم الغيب après mu daal ni nag wa sayalamu alladina zalamu ay munqalabin yanqalibun loolu nag insha allah ci jotaay bii di ñëw la ñuy àggale xëy na ñu wax lii ci wolof li nga xam ne moom la Aboubacar dénk Omar ci lettre bi ak lim ko ci wax insha allahu rabbi foofee mooy fa ñuy commencé ci jotaay bii di ñëw noonee la ñuy duggee ci xilaafat Omar ibn al-Khattab ci xilaafat Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu wa an jami'i ashaabi nabi sallallahu alayhi wa sallam kon fii la ñuy yem ak yéen hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi ajma'in assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bu fekkente ne am na laaj bu mën nañ ko dugal ci laaj ak tontu assalaamu alaykum